tey dañu ñëw sexew sexew nag defe naa ne moom mënoon nañ sax bañ a indaale xob bi ndax moom nit ñi xam nañ ko bu baax mais buñ koy jël si wàllu faj nag di ko digle si wàllu faj dafa am ñett yu tax dafa am ay flavonoïdes flavonoïde bu ngeen ko gisee saa yoo gisee garab di génne tóor bu mboq wala fruit bi di mboq wala xob bi dem bay mboq flavonoïde yooyu indi couleur boobu dafa am ay alcaloïdes flavonoïde boo ko déggee mooy lépp loo xamante ni day faj cancer bokk na si baax na su ko garab amee it dana baax si ay attaque virale alcaloïde aussi am na ko muy ay comblétine am aussi ay acides aminés quaternaire donc ñett yooyu mooy ferñeent yi gën a ràññeetlu si xobu sexew mu nekk lu am solo nag baax si ñi am dund ak hypertension muy tension bu yéeg ndax boo ko dee jël yàlla mën na di sa tension du yéeg taxul nag muy wàcce tension trop pour ñi am hypotendu puisque ñu bëri dañ naan du ma jël sexew ndax moo ko naan day wàcc sama tension man mi wax ak yéen je suis toujours hypotendu 11 laay am en général toujours sama tension te sexew laay ndekkee toujours mosul wàcc ba dem ay 9 ak 10 man du ma si boole leen man sexew kese laay ndekkee du ma si rax meew du ma si rax leen sexew moom laay ndekkee ndax xam njëriñ si nekk boo koy togg nag dafa am solo lu mu gàtt-gàtt na nga ko togg du xob ñuy infusé de boo bëggee gis njëriñ ne moom dafa nga koy togg lu mot entre ñaar fukki minutes ba fanweeri minutes warul dépasse nag fanweeri minutes si taal bi moo tax ñuy teg rek bàyyi dem seen yoon du noonu 30 minutes waru ko passé mais lu mu gàtt-gàtt na baax ñaar fukki minutes loolu baax na xam soo koy naan doo seere wala daal vraiment yàlla na la musal si seere ngelawu biir moom ballonnement yeeg gaz yi xur-xur ji moom dana wàññeeku bu baax a baax li ñuy wax calcul biliaire muy ay donj yi formé wu mel na ay donj xorom ne si wextan bi da koy saafal maanaam si calcul donc biliaire yooyu trouble urinaire boo amee gis ko xam ne dafa am jafe-jafe même pour saw day ko jox sexew muy naan day yokkal sawam diurétique la dafay accélérer la cicatrisation maanaam xob yi bu fekkee da nga gis gaañu bi nga wut xob yu tooy yu bees yi rek sajji ko def ko si góom bi day gaaw wér dañ koy faje sibru mais boo da nga koy boole ngeer ak rat boo koy faje sibru da ngay jël si xob bi ngeer bi jël si sexew mi jël si rat bi boole ko baxal boo ko jaxas da ngay tibb sa loxo ba mu fees nga baxal ko si litre ndox 5 minutes nga segg ko di ko naan par genn wàll kaas boo ndékkee boo añee boo day protéger les cellules hépatiques mooy cellule res bi kon saa yi faj feebaru hépatite garab goo ko mën a faje war nga si boole sexew lu baax si hépatite boobu la ñi am poids aussi bëgg a wàññeeku day wàññi poids boo dee jël sexew lu bëri mën na wàññi sa poids loolu lu mat a xam la ndax li mu bari ay flavonoïdes moo tax kon loolu lu baax a xam la anti-inflammatoire la antibactérien la antiviral la day faj bactérie di faj virus li ma leen joxoon nag sa ba mbas mi commencé si saxaw ne woon deen ko boole xorom poole bu leen ko bàyyi ba mbas mi jeex nga bu loxo cof si xorom poole bi boole baxal li ndox di ko naan par genn wàll kaas saa yoo xëyee si kàttanu yàlla da nga mucc si jàngoro ji loolu moom ñu bàyyi si xel bu baax a baax a baax